Oustaz Salif Fane ñu ngi lay nuyu am plaisir dalal la ci Taku Show. nasrun min allahi wa fatun qarib. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah. subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. allahuma iftah alayna futuha al arifina bi hikmatika wansur alayna rahmataka wa zakkirna ma nasina minhu wa allimna ma jahilna ya zal jalali wal ikram. ñoo ngi nuyu waa adduna bi yëpp di jiital si nuyoo bi xalifa général al qadiriya mooy Cheikh al Bekaay Kunta. waaye noonu la ñuy nuyee alaaji Sidi Mokhtar Kunta ñoom sëñ Mohamed Babou ak porte parole bi mooy sëriñ Abdourahmane Kunta. dem ba ci kër sëriñ si yëpp Kaolack Touba Tiwaawoon Ceneba Laayeen yi nuyu ñëpp ndax atruqu kullaha ila rahman yoon yëpp ci yàlla la jëm. bu ko defee di leen ziar yéen tamit di leen ndokkeel. di nuyu ñoom soxna Fatima. sëñ Sanjoogu ñoo ngi koy nuyu ak yow tamit di la nuyu. waaw di nuyu mbokk mi ñu dalal kon ñoo ngi leen di kàddu wax salaamaaleykum sëñ Sow. d'accord dañuy dem régie ñu ñëwaat. yaay imaam yi ñu bàyyi la ak gan gi. waaw muy ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Fane gannaaw sànq bi mu présenté woo ba noppi nduy ñi nga xam ne ñoom ñooy téléspectateur dañuy ñëw rek dugg ci li nga xam te ni moom mooy suñu sujet tey ji di kilifa gi nga xam te ni moom mooy Cheikh Mouhamed Bou Kounta ñu fas yéene waxtaanee kilifa googu ak moom mooy kan ci loolu moom mooy doon sama première question kon tey ji boo ñu mënee wax kii di Cheikh Mouhamed Bou Kounta lan nga ñuy wax ci moom ci ay jikko yu mu làmboon. nasr min allahi fatun qarib wala hawla wala quwwata illa billah ñu ngi leen di ziyaar leen ndokkeel waa Cheikh Abou Mouhamed mujaahid la woon di bàyyi lépp dem ci àll bi nekk fa nekk ak borom bi subhaanahu wa taala su ñu ne kuy waajuram ñu ne maam Cheikh Bounama Kounta waajuram bu jigéen soxna maama Koddu Jóob ñaari waajur ñoo ko bijji mooy ñoo ko meññi waaye mu génnee ci kër Seydina Muhammad ndax ñoom sëtu Seydina Muhammad lañ looloo tax ahlu tasawuf dañ doon def lu ñuy wax siyaaxa mooy di windeelu di wër pour defar seen bopp ndax gis nañ yonent yàlla Ibrahima ne inni zahibun ila rabbi sa yahdin ba tolluwaay bi ba ci yonent yàlla Ibrahima tolloo dafa ne maa ngi nii génn di dem pour yàlla defal ma orientation am na beneen génn bu mu génn dem moom yonent yàlla Ibrahima fa lamma janna alayhi laylu raa kawkaban mu génn di wër ci àll bi loolu mooy siyaaxa ahlu tasawuf dañ ko doon def maam Cheikh Bou Kounta da koo def dem na fi fële ay Tiwaawan booru Tiwaawan yooyu dem na fa dem na booru Kër Yoro waaye dem na Gàmbi it nekk fa ci xalwa boo xamante ne ñu ne def na fa ñaari at léeg-léeg rek la doon génn wax ak nit ñi mu ngi ñëw sañ ci mu ngi gane àdduna 1840 génn àdduna 1914 si la taawam Cheikh al Bekaay toog waaye mu ngi sañ ci Njaasaan 1803 lii mooy li nga xamante ne def na ko waaye li mu def dafa bëri ndax moom dafa bokk ak lu bëri Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa bu waxtaan bi gën a yaatu nañ ci dugg mais moom li mu gënoon a yittewoo moom maam Cheikh Bou Kounta mooy defar jaam ñi ndax qad aflaha man zakkaaha la yàlla wax wa qad xaaba man dassaaha qad aflaha man zakkaaha mooy ku fexe ba carte mémoire am amul virus wa qad xaaba man dassaaha perte na koo xam ne fexe na ba carte mémoire am virus carte mémoire bi nag bu amee virus maam Cheikh Bou Kounta da ko doon def ko doon formanté wala mu def ko antivirus carte bi bu ma ko waxee xol laa si jublu virus yi ñëw mooy yi ñëw di jub si nit te baaxul si ñàkk a dëgguy ay jëw rambaaj ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yooyu mooy virus yi nga xam ne moo doon dugg ci nit ñi maam Cheikh Bou Kounta doon defar nit ñi di leen tarbiya di leen yóbbu ci yàlla mu toogoon Njaasaan toog fa nekk ak yàlla ndax ñii nga xam ne dañuy faral di laaj sax di yelwaan dañ naan man kaana lillaahi kaana laahu lahu ku nekkal yàlla yàlla nekkal la mais kon maam Cheikh Bou Kounta dafa nekkaloon yàlla toog Njaasaan di zikar laa ilaha illallah ndax a Njaasaan boo ko déchiffré alif bi 1 la nuun 50 yi jim 3 beneen alif bi 1 aliful mamduud boobu Cheikh Sidi Mokhtar Kounti di wax ci Fathul Waduud boobu 1 la saad 60 am na ñu koy def siin bu 300 non saad la 60 alif bi waat 1 nuun 50 boo ko boolee muy 166 mu jàpp laa ilaha illallah te téere bi sax pour nga mun ko firi mooy alquran dafa am
palaa ci palaa yi ci biir alquran mooy kitaabun maknuun la maknuun mooy buñ ko seetee 166 la laa ilaha illallah la jàpp maam Cheikh Bou Kounta dafa toogoon Njaasaan di zikkar laa ilaha illallah waaye di tarbiya jaam ñi si laa ilaha illallah ñii jóge Mali ñii Burkina ñii fu ne di ñëw di fàq di ñëw te woowul kenn mais toog bi mu toog di zikkar nangul yàlla di tudd yàlla ndax yàlla moo wax ci tudd yàlla ne ala bi zikrillaahi ala dama ne ala waawee bi zikrillaahi ci di tudd yàlla tatma inul qulubi xol yi ci lay dalee kon ku bañ a am benn occupation sa xol pour xol bi dal nga dund no stress kon da ngay fexe di tudd yàlla. am na solo oustaz yaa ngi doon wax sànq ci Cheikh Bou Kounta ci li nga xam te ne moom mooy li ko yittal di defar nit ñi mu mel ni ci wàllum bind aussi gis ñu ko ci lu bari la moo ko waral. waaw loolu dañ ciy kontaan soxna Fatima Cheikh Abou Mouhamad ñu bëri dañ na bindul. am na ñu ne am na benn ay abyaat yoo xam lisaanul xaal bu ko dikkalee rek mu wax ñu bind ko. ala kulli xaal bindul waaye li tax bindul it dafa am lu tax. ndax moom nee naa la sànq bañ na gees si commencement waxtaan bi mën na li sëtu Seydina Muhammad la te olof nee na li ci maam sëñ Saa Njóogu sëtu koy jël li ci maam sëtu koy jël moom li ci maamam rasulullaay lépp da koy jël est-ce que Seydina Muhammad bind na Seydina Muhammad bindul mais kenn mënu koo xasee Seydina Muhammad ndax Seydina Muhammad li mu fexe woon mooy yar jaam ñi pour yóbbu leen ci yàlla te loolu gis nañ ko ndax imaamu Aliyun waa Màkka nee nañ ko wallaay yow mënoo ñoo jaaxal soo ñëwoon mel neneen mooy baaxoo loolu moo ñuy jaaxal mais yow ki gën ñëpp moo la yar kon yow baax rek moo la jik kon maam Cheikh Bou Kounta noonu la defoon mooy amul woon jotu bind dafa doon tarbiya nit ñi ndax dafa am lu ñuy wax tarbiyatu bil himmati wal xaal tarbiya bil himmati wal xaal am na solo mooy nga fexe yar nit ki te du la laaj am na ci Moussa ak Xadir Moussa lu ñu alxuraan ja wax mooy fas alu ahla zikrin kuntum laa taalamun laaj leen ñi xam su ngeen xamul soxna biti du loolu la waaye Moussa day ànd ak sëriñ bi neexul deret muy Xadir ne ko bu ñu àndee dooma laaj loolu mooy tarbiyatu bil himmati wal xaal da ngay ànd ak nit ki kon maam Cheikh Bou Kounta dafa ñëw ne kaay leen ma defar leen mooy waxu leen kaay leen sax mais daf leen dañoo fàq ñëw bañ ñëwee mu leen di defar waaye ba mu leen di defar amul jotu bind te loolu gis nañ ko ci kër mag ñëpp ndax Serigne Touba toog na ba ci yàgg ne ku doon wut xam-xam mun ngaa dem ku ñëw nag pour defaru ñëwal toog gis nañ Cheikh Sidi Mokhtar Kunti radiyallahu anhu jàngale na ba si yàgg mu ne ku bëgg ku doon wut xam-xam léegi mun ngaa dem mais ku bëgg ma defar la mun nga toog kon mbir mi pour defaru la ndax mbir yi tamit sañse baax na ndax imaamu Ali nee na xale kenn du ko yedd ci bëgg weenu yaayam pour nàmp kon jigéen kenn du ko yedd ci sañse waaye nag loolu du priorité mooy oto yu rafet yi baax na étage yi baax na lépp baax na am xaalis mais li am solo mooy wa libaasu taqwa zalika xayru yàlla nee na ñu fexe ba xol bi mu doon bu defar ko ba mu baax ba nga xam ne du am virus benn virus du ci am yàlla ne boobu la ñuy seet maam Cheikh Bou Kounta loolu moo tax amul woon jotu bind comme maamam rasulullah ni nga xam ne dafa bëgg bokk ci mu'jizaam yi bindul donte yonent bi wuute am na bind na wala bindul am ñu ne bind na li mu bind waaye bu bind bi rarement la am ñu ne bindul mais ñi ne bindul wax jooju moo gën a dëgër gën a lëng am na ñu ne nag bind na mais ñooñu dañuy jël ay yenn yoo xamante dañ koy dugal ci biir mbir mi yooyu moom du ma ci dugg ala kulli xaal amul woon jot soxna Fatima pour bind li tax amul woon jot moo pour defar jaam ñi pour ñu baax kaay leen baax loolu moo tax ndax nit ki boo ko defaree si lay mën a nekk ci société bi ci lay doon sang léegi sama beneen question bi rek mooy ci defaru googu yaa ngi gis ne dafay fa am ay relation ak ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi waaye tamit relation ak jigéen ñi fan la toll woon waaw dafa amoon relation ak adduna bi yëpp moom maam Cheikh Bou Kounta ndax buñ ne adduna bi yëpp wuyu si nañ ko ñii jóge Mali ñii jóge Guinée ñii jóge fu ne ñëw comme ni ma la ko waxee te loolu gis nañ ko ndax maamam di yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp wuyu si nañ ko woon Madina donte génn na fële dem Madinatu Munawwar mooy Màkka dem Madinatu Munawwar waaye ànd ak loolu yëpp ñëpp wuyu si nañ ko maamam Ibrahim waxoon nañ ko ne wa azzin fi nnaasi bil hajji ya'tuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq wooteel boo wootee ñëpp dinañ ñëw maam Cheikh Bou Kounta dafa amoon relation ak adduna bi ndax dafa am lu ñuy wax xayaatul ijtimaaiya maa ngi ko jàngee Maroc ci université ba xayaatul ijtimaaiya mooy société bi dafa am nu ñuy dundee jigéen dafa am liberté totale pour doxi soxlaam farata kenn waru ko ne dañ toog ci kër gi rek exemple beneen bi mooy xayaatul ijtimaaiya boobu maam Cheikh bu da koo xamoon dafa am lu ñuy wax tawaasul mooy communication bii ngeen di def nii
alquran du ko indi maam Cheikh bu dafa nekkoon di communiquer ak nit ñi comprendre ku ne ci keppaaram da nga ko doon gis waaw mosul jànni kenn mosul fitnaal kenn mosul wax kenn dara communication góor ak góor dinañ koy def góor ak jigéen dinañ koy def jigéen ak jëkkëram dinañ koy def waaye nit sax ak ku dul nit dinañ koy def ndax yonent yàlla Suleymaan defoon na ko xorondong bi mu ne ko nangam ñu wax ba ngeen seet ko noonu am na ñoo xam ne waaw gis nga ko kon ala kulli xaal moo jigéen ñi aussi mu bàyyi woon xel jigéen bàyyi xel jigéen parce que jigéen ñi tamit jamono bii dañ leen a war a téye nabbi leen mooy bàyyi leen xel waaw parce que loolu moo am suñ saam jógu bu ko bañ indi nga li muy bañ a dégg waaw non parce que xam nga lu tax jigéen ñi mooy dañ leen a war a man tey li ma xam mag ñi dañ doon reewal seen soxna du reewal mooy dañ ko doon bàyyi xel waaw gis nga mais kon lu tax léegi ñoo xamante ne dañuy ñëw bu ñu nekkee ci mbedd mi mel ni xaru yar te yow soo duggee ci kër gi mel ni gaynde waaw mais yooyu doxul jigéen xoolal yonent bi salaay salaam damaa jële benn livre Maroc moo ngi ni rifqan bil xawaar yi la tudd yonent bi yéen jigéen ñi mu ngi leen tuddee verre yi def leen ndànk ci verre yi verre boo ko deful ndànk da nga koy toj verre ndànk rek dégg nga kon jigéen ñi dañ leen a war a bàyyi xel téye leen bàyyi leen xel ci société bi ndax lu toll ni saaru alquran lu toll ni kaamilu alquran yàlla nee na du koy dikkeel contraire lu baax du ci kanamam du ci ginnaaw yàlla jël saaru lëmm tuddee ko jigéen ñi suratul nisaa yi maam Cheikh bu Kunta dafa bàyyi woon xel ci jigéen jigéen tey dañuy bañ sax ñu ne Maroc ñoom dañuy bañ ñu ne dóor ndax xam nga alquran wax na ngeen leen waar suñu indee jikko wala ngeen tongu leen ci lal bi wala ngeen dóor mais dóor bi Ayuba bañ ko waxee mooy niwaakin mooy yu ndaw yooyu du tuut di daanu suuf yu sew yooyu la jël rek dajale ko ba mu bëri rek ñëw fekk soxnaam toog rek mu xëpp ko ne xamoon nga ne waxoon naal dinaa la dóor de waaw loolu mooy dóor waaye léegi ngay gis ay kajeek loolu ñu koy def ñooñu duñu ay sang mag ñi mosuñoo dóor jigéen maam Cheikh bu Kunta mosul dóor ay soxna mosul dóor kenn waaye Seydina Mouhamad nañ ma seetal ci histoire ñi jàng ñoo ngi may déglu di ma seetaan Seydina Mouhamad mosul yëkkati yar wala baaraamam dóor ay soxnaam amul ci histoire Seydina Mouhamad te moom mooy roy waay bi ndax walakum fii rasulullahi uswatun xasana yonent bi mooy royuwaay bi kon soxna yi nañ leen bàyyi xel bàyyi leen xel bu baax di leen jox ñoom lekk yu neex lañ bëgg nañ leen ko jox buñ ko amee waaye soxna yi tamit wax dëgg yàlla nañ leen ñoom tamit nañ muñal seen borom mais foofu waaw damay bañ mu rëcc ma rek léegi foofu d'accord Seydina Mouhamad mooy suñu référence musul dóor d'accord léegi moom li mu ñu indil fi ñu war a tegtaloo alxuraan moom moo ne ñu wadduru boo xun na dóor leen léegi dóor gi nan nga koy définir mooy dem jëlifee ay kii rek xëpp ko sa soxna ni ko dóor naa la wala dóor gi lan la waaw léegi loolu ñu jàngale ñu waddri boo xun na waaw waddri boo xun na mais dañoo war a seet baatu dóor ci alxuraan ñaata yoon la ñëw ci alxuraan loolu dafa am benn professeur bu ma jàngal science foofu ñu koy dimanche yuur lañ ko tuddee mooy bu dafa karaagoon moo tax Maroc loolu lañ ko tuddee mooy nañu xool nee na wadri buuxun na dóor da nga léegi yow da ngay seet ñaata yoon la dóor ñëw ci alxuraan léegi-léegi dañ ne wadrib bi asakal xajara idrib bi asakal xajara Moussa dañ ne ko dóoral xeer bi xeer lañ ko wax est-ce que kon dóoru xeer boobu ak dóor ni ngay dóoree jigéen bokk na dóoral xeer bi ba mu dóoree xeer bi fan fajarat minu isnata asharata aynan kon beneen bi mooy yontu yàlla Ayyuba tam ba mu feebaree dañ ne ko urkut bi rijlika haada dóoral sa tànk ci suuf boo dóoree ndox dina génn bu génnee nga naan sangu nga wér kon ñiy tere foofu tamit ci naan sangu tamit loolu du ma ci dugg ala kulli xaal dóor bu ko alquran waxee dañoo war a seet li nga wax dëgg lan laaj bi am na solo mooy moo tax jotaay yi waruñ di ko yàkkamti mooy dóor léegi comme alquran nee na dóor mais ban dóor la wax mooy li ñuy seet c'est sunna dafa am Seydina Muhammad la ñu war a seet ci siira taarix ba xam Ibnu Khaldun wala kenn ci taarix yi tabari yi wala kenn est-ce que Seydina Muhammad ci histoire dundam 63 ans la dund est-ce que sëñ Ndoye Baye mos na dóor soxnaam su dee mosul dóor soxnaam kon léegi na aaya bi kon nañ ko fa teg noonu rek léegi lu tax ngeen bëgg léegi ñu jël ko bëgg a dóor ñi bëgg a dóor lu tax côté positif bi am na Sa Ndiogou am na lu mu bëgg dugal de waaw am na lu mu bëgg non damay bañ moom mu weesu rek c'est-à-dire léegi bu dee ci waar leen waaw moog waaraate bii moom ngeen di jël ni moom la waaw bu nee gedd leen waaw même gedd gi la mais waaw non xaaral léegi bu ñu nee dóor leen ngeen bëgg a indi beneen xeetu dóor léegi man loolu mooy sama problème tax waaraate di benn gedd gi di benn mais dóor gi moom ngeen bëgg a xam nga ni jigéen kenn mënu ko gedd lu tax parce que jigéen dafa xam nga am na seen benn kii bu ne xaw ma ku nekk ak say salañ gis nga ñoom dañu am yu ñu yor yooyu bu ñu bëggee jubóog yow léegi jubóog yow yàlla moo leen ko defal loolu seen stratégie la boo xam ne ñoom yàlla moo leen ko defal
bu ñu bëggee jubóog yow jubóog kon yow bu ñu la mere boo leen meree nii mun nga kii de ñoom bu ñu la meree moo métti bu ñu la meree pour nga jubóog ñoom waaye yow boo leen meree pour ñu jubóog yow du dara pexe jigéen ndax fi ñuy jaar dafa garaaw fu ñuy jaar ay code la ñu yor yoo xamante ne buñ ko dóoree code yi rek mu def jox leen sa kàddu macha allah man kii sax man dem bien Fane parce que ni muy kiiwee am na neex na ñi nga xamante ne bi am nga kii quoi parce que kii parce que bi muy expliquer sànq maa ngi ci loolu laa bëggoon a njëkk a démarrer parce que gis naa ni gars yi bu ñuy waaraate war nañu gën a méngale mbir yeeg jamono parce que xale yi gën a mën a dégg bi muy wax ci carte mémoire ak virus yeeg et cetera ak formaté kook yooyu loolu c'est très important nit ñi di gën a mën a waxee ak noonu xale yi pour ñu gën a comprendre yëf yi ni nga xam noonu la demee dóor li nga jigéen ñi nga jël nag bëgg leen a nabbee jigéen ñi ñoom ñooñu war a nabbee contraire bi ça contraire bi la waaye doo déglu ma nag yéen kii ma wax Fatmata nee na ñun dañu fragile ban fragile jigéen ñi ñooñu war a nabbee parce que ci ñun lañ wax ne seen àjjana mi ngi ci ñun ci kaw ñu ñuy toppatoo di ñu muñal suñuy caprice ak yooyu yëpp jigéen ñi dañu war a mel ni basang lal tàll ñaret ñuy jaar ci seen kaw di doxalee nu ñu neex ñun góor ñi ay bébé lañ waaw mais est-ce que xam nga bébé lañ waaw loolu mën na nekk parce que jikko góor du fer d'accord loolu amul ko mais léegi man li may wax du loolu li may wax mooy léegi lu tax nga bëgg société bébé ngay waxal waaw société la mais société la lu tax yéen ngeen bëgg rek yéen la ñuy def lépp yéen du ngeen def dara loolu way la léegi li ngay wax ni way la waaw ma ñëw ma tontu moom ma ko bébé lañ waaw bébé kañ dañ ñu war a waaw defal ndànk léegi jigéen verre kaasu verre bi yow boo koy jël yaa war a def nan yaa war a def yitte ndànk bañ a tànk ba du toj ak yooyu yonent bi moo leen tuddee rifqan bil qawaari def leen ndànk ci verre yi te Seydina Muhammad bu waxee amul lu ñuy kii tëwal waaye nag li nga wax ni mooy wadribuhunna dóor leen mais dóor leen wallahi Seydina Muhammad dafa wax wadribuhunna loo ci bëgg a waxee waaw mooy dama koy firi dama ko bëgg a firi Seydina Muhammad nee na ndax kenn si yéen bëgg na dóor soxnaam guddi gi bëgg a dajeeg moom wax dëgg dóor ko bëccëg bi guddi gi nga bëgg a dajeeg waaw ça dépend mën nga ko dóor mën na bañ guddi gi nga tàpp ko pour daje mais saa njóogu moom mi ñuy roy sinon ndaw si mën na am noo xamante ne bi ma boo ko waddri boo naa wadde la sax sama tarkunti wax na ko sax sama tarkunti nee na gor kenn du ko dóor jaam la ñuy dóor dafa am ñoo xamante ne si jigéen ñi kenn du leen dóor xanaa xamoo sëñ Sadio wax am na jigéen ñoo xam kenn du leen wutal wujju xamoo loolu kenn du leen wutal wujju lu tax parce que ñoom dañu mot li ñu doon déet yow na waaw kay Fatimatu Zahra Fatima sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doomu yonent bi nañ ma baal doomu yonent bi mos imaamu Aliin mosu koo wutal wujju ba mu génnee àdduna la imaamu Aliin doog a takk soxna yu bëri ndax yàlla yonent bi moo ne ku ko kontaanloo nga ma te ku ma kontaanloo nga yàlla te ku ko merloo nga ma ku ma merloo nga yàlla kooku exception la waaw exception exception mais am na boo yi di wëndeelu nii du am dañuy wujje ba mu saf mais waaw defal naa fu mu toll nii wujju li tax science dañoo war a jël science méngale ko jam mooy lu tax man dama jàpp rek lu tax ñu ne léegi wujjee war a am ak yooyu mooy comme jigéen ñi macha allah dañoo bëreeg yooyu léegi góor ñi moom daanaka xaw ma Firawna li mu doon rey moo tax ñu manqué wala lan léegi kon moo tax ñu ne ñaar ñett ñeent waaye ma ne Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na ku am benn bu baax rafet neex présenté bëccëg looy doyee yeneen billaay wax dëgg xër la rek mais keneen li ngay seet Seydina Muhammad wax na ko sëñ Jàng yow nee na xool soxna Fatima sëñ Seydina Muhammad nee na kenn si yéen bu génnee ci mbedd bi ndax Muhammad Rasulullah dañu am lu ñu doon wax jawaamiul kalim dafa am lu mu doon yaree gis nga maam Cheikh bu Kunta noonu la doon yaree mooy dafay yar boo xam ne dafay ànd ak discipline ba pare pédagogie bi macha allah ndax toog nañ ñoom saxaaba yi ni ba si yàgg rek am kenn koo xam nañ ma baal ci wax bi benn mag nee na bul wax nañ ma baal ndax da nga koy wax ndeetalikoo xam la rek mu jékki-jékki am ku rëccal rek am ñu koy ree Seydina Muhammad ci yar bi ak kerse mu ne waaw ndax da ngeen di ree koo xamante ne li ko dikkal kenn ku nekk si yéen da koy dikkal sahaaba yëpp ne mit noppi kon noonu la demee mooy mag ñi dañu warmaaloon jigéen bàyyi xel jigéen kon wax dëgg yàlla dóor leen Seydina Muhammad mosul dóor Seydina Muhammad nee na soxna Fatima kenn si góor ñi bu génnee ci mbedd mi gis ku foq bëtam mooy gis ku ko jaaxal ku ko yéem boo na nga dellusiwaat ci kër gi ndax ki nga bàyyi fii ak ki nga gis ne kiif
amul lu changé kee li mu am luy la kii loolu la am noonu la doon yaree nii si je bu ñu indiwaat la après bu gën a yaatu ñu dellu non day ñëwaat kii neex na mais dina ñëwaat waaw incha allah léegi ñu yeggale ñëw ci xew-xew bi ndax suba incha allah am na journée bu mag boo xamante ni dinañ ko amal daal di ko jagleel kilifa gi waaye ci journée boobu aussi lu ci am solo moom mooy day yemook nisfu Chaban bi mooy xaaju li nga xam ne moom mooy Chaban di tamit bés bu am solo ci si kii ndax nag di ko woor sax ñu koy wax ne lu baax la donc bés yooyu yemook moom aussi si la daal di dëddu moom kilifa gi tey jii lan mooy journée bi ak lan ngeen ci fas yéene daal di fësal. waaw journée bi journée fàttali la waaye journée dox mbokk la waaye journée nammat mbokk bi la ndax nisfu Chaban ci la génn àdduna moom maam Cheikh Bou Kounta waaye nisfu Chaban dafa am solo ndax Seydina Muhammad nee na nisfu Chaban mooy Chaban weer bi weeram la weeru rajab weeru yàlla la weeru koor weeru xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Aïcha nee na moom li mu doon gis Seydina Muhammad di ko woor mooy lu ëpp ci ginnaaw weeru koor mooy nis Chaban si chehru Chaban Chaban nag si Abdul Qadir Jeylaan da koo tënk bu yéeme mu ne Chine bi Chabanu la jël moom si Abdul Qadir Jeylaan mu ne Chine bi mooy asharaf weer bi mu ngi jóge ci teddaange dafa tedd beneen bi mooy nee na ayn bi mu ngi jóge ci ay al uluwu mooy yëkkatiku kon weer bi kenn waru fee def jikko bu xeebu donte weer yëpp mooy yem virus warul dugg waaye rawatina weer bi nee na baa bi mu ngi jóge ci albirru mbaax. partage la gars yi di tëj saison bi. waaw gis nga albirru mooy baax waaw gis nga baa bi mooy albirru mooy sëñ Sandiou dañu war di partager connexion bi. soxna Fatima. soxna Biti dañu war di partager. connexion bi waaw soo amee mbokk bi amul nga dimbale ko te yàlla tax soo amee dëkkandoo bu ko jegee Seydina Muhammad nee na dëkkandoo kon maam Cheikh Bou Kounta dafa fonkoon dëkkandoo te loolu lii la ñuy fàttali ci bis bi it mbiru dëkkandoo mooy nan lañ yón Seydina Muhammad nee na boo dëkkee nit bul jéem a yëkkati mu kawee sax te xoolal léegi beneen bi boo toggee lu am ñeex nee na bëril ko ndax nga jox ko si mais partager connexion boobu ana nit ñu bëri tey defatuñ ko mais loolu dañ ko war a xool loolu ci yooyu la ñuy waxtaan bàyyi ko xel waaw décoder code yooyu bu ko defee nit ñi xam ko loolu dafa am solo maam Cheikh Bou Kounta nag dañ ciy fàttale waale tamit tasawuf ndax dafa am lu ñuy wax tasawuf mag ñi dañ la ko doon jàngal pour carte bi bu mu am virus waaw tasawuf bokk na si mooy tasawuf namm tasfiyatul qalbi bo xam naa waxtu bi mu ngi koy kii mais tasfiyatul qalbi an muwaafaqatil bariyati mooy fexe sellal sa xol ba nga xam ne di nga mën a composer ak nit ñi waaye yàlla tamit li mu bëgg di nga fexe ba nekk ci waaw loolu tasawuf bi tamit dañ koy waxtaane mbokk tamit ndax mbiru mbokk dañu war di ko dundal bàyyi xel mbokk na bu ma ko waxee jamono bi ñëpp ay mbokk lañ ndax doomu aadama yi yàlla daf leen bind ñoom ñëpp di yemale leen waaye nag doonte yem mënta am mais si yemale bi may wax mooy kii nit la ngay nit buy lekk da ngay lekk ak nangam ak nangam mais ngëneel moom mënta weesu mënta ñàkk waaw ñu conclure rek nga daal di tëjaale tàggoo toowaale waxaale aussi ci bés bi di ngeen ci inauguré incha allah seen grande mosquée bi ci foofu rek ngay tëjee daal di tàgguwaale ñi nga xam ne ñoom ñooy téléspectateurs yi waaw bu ko defee dinañu wàllu inauguré jumaa ji bi nga xamante ne war nañ ko inauguré incha allah suba ci le 18 incha allah waaye mbiru jumaa tamit lu am solo la ndax Seydina Muhammad mosu ko bàyyi ci dundam te lu tax ñu tuddee ko ajjuma dafa am wuute am ñu ne aadama bañ ko bindee ba teg ko 40 ans léegi dajale beeg yooyu ba ñu koy dajale di dajale yépp léegi moo ngi dajeeg bisu jumaa am ñu ne ba mu génnee àjjana moom ak xawaa ba kii nekk Inde kii nekk feneen ba ñuy wërante ba gisante arafa bisu àjjuma la dajeel am ñu ne lu tax ñu tuddee ko bisu àjjuma mooy dajaloo bii nit ñi di dajaloo moo tax ñu tuddee ko bisu àjjuma kon mbiru jumaa ñëpp xam nañ ne lu am solo la sëñ Abdou Fall taxaw ci liggéey boobu vraiment ñëpp di ko ndokkeel waaye tamit sëriñ bi joxe ndigal ne incha allah suba lañ koy ubbi muy 18 te 18 mooy xayyu kon nag jumaa yi day continuer di dund waaye diina yàlla yi day continuer di dund moom diina ji ndax inna diina inda allahi al islam kon li ñuy tàggatoo mooy si li ñu doon wax mooy Cheikh Abou Mohamed borom Ndiassane mi nga xamante ne dafa toogoon Ndiassane àdduna yëpp wuyu si ko ndax lan nekkul woon ci tappale nekkul woon ci ay procureur ci dëgg yàlla bi la tegoon tànkam nekk fa di zikkar laa ilaha illallah di jàng alquran
ba ñëpp wuy si ko kon loolu mooy li ci am ñu nekk tamit dajeeg weer bu am solo mooy saru Shaaban weer bu am solo boo xam bu ñu ko génnee rek dañuy dugg weer koor kon tamit jigéen ñi foofu sëñ loolu nañ leen wax ne ñi am bor nañ ko fay waaw parce que wax dëgg tamit loolu tamit day am solo ak yeneen góor yu am bor tamit donte nañ ko fay parce que bu ko defee ñoo ngi nuyuwaat xalifa bi di nuyu yeneen kër yëpp ak sëñ Hamza Kunta mi nga xamante ne boobu ba tey ñoo ngi jokkoo ak moom ak sëriñ Abdou Kunta comité scientifique bi yëpp ñoom sëñ Mohamed Babou sëñ Moudir Kunta ñoom sëriñ Mohamed Rafaay ñoom sëriñ Cheikh Beydane Kunta ak ñoom sëñ professeur Birane Ba ñëpp bàyyiwuñ kenn comité scientifique ñu ngi leen di nuyu di leen bokkal di nuyu waa Ndiassane di nuyu àdduna bi yëpp salaamaaleykum xam naa waxtu bi dañuy kontaan di am genre invité yi macha allah parce que vraiment débat bi day am solo te day riche